marhaban fii Touba TV Idrissa Seck fëlati di dal ñi nga xam ne ñoo di nguur gi La Tribune yéenekaay du ñu xamal ne nag ki nga xam ne moo di njiitu parti réew mi fu mu toll nii rafetluwul benn yoon double nationalité wala débat double nationalité bi nga xam ne waa nguur gi yëkkati nañ ko ne ku am double nationalité rek doo mën a bokk si li nga xam ne moo di élection li nga xam ne moom lañ dëgmal moom Idrissa Seck si Le Populaire yéenekaay la nu mel nag day fexe rek wala day tax li nga xam ne moo di réew mi nekk si ab instabilité naanaam du am la kaaraange moom Idrissa Seck si ab bataaxal boo xam ne bind na ko ki nga xam ne moo fi président conseil départemental bu Thiès nee na loolee nag day doon ab débat boo xam ne débat bu malsain la te dangereux ci li nga xam ne moo di réew mi moo tax nag moo artu li nga xam ne moo di autorité yi ñu jóg ci loolee ba dellu ci ginnaaw ba léegi suñ sukkandikoo ci Idrissa Seck lii nag beneen erreur la boo xam ne kii di Macky Sall def na ko naam sax ci ay erreur rek la dëkk waaye bii nag day ñëw yokk rek ci erreur yooyu nga xam ne ci la dëkkee waaye tamit dara waralu ko lu dul ay calcul politique yoo xam ne moo lalu ci ginnaaw moo tax ki nga xam ne moo di Idrissa Seck ne kii di Macky Sall nag fu mu toll nii war naa dellu ginnaaw ci décision boobu nga xam ne jël nañ ko lépp jëm ci double nationalité yi Idi nag wax ne sax kii nga xam ne moo di Macky Sall dafa war a doon ak gaynde boo xam ne gaynde gu xonk la tey xiiru comme ni ñu koy nemmeekoo ci hymne national bi le lion rouge à rugi waaye nag bu mu doon ak gaynde goo xam ne day dëkkee nelaw ndaxte loolu du loo xam ne mooy développé di réewum Sénégal moom Idrissa Seck ñu fekkat ko ci l'observateur mu yor ay xeeram di ko sànni ki nga xam ne moo gi Macky Sall ci ab bataaxal boo xam ne bind na ko ndaamal Kajoor ne fu mu toll nii nag jot na kii di Macky Sall dellu ginnaaw ci loolee mu wax ci double nationalité bi ndaxte ki nga xam ne moo di président conseil départemental bu Thiès wax na ci yéenekaay bi nga xam ne moo di yéenekaay Youssou Ndour bi ne fu mu toll nii nag jot na ñu génn ci calcul politique bi nga xam ne moom la Macky Sall nekkee ndaxte lii yëpp doo gisee mu def ko dafa am ay nit yoo xam ne bëgg na leen génnee ci li nga xam ne moo di élection yi te fu ñu toll nii nag tollatuñ foofu ndaxte képp koo xam ne sénégalais nga war nga bañ di xalab say morom mu sénégalais fu mu toll nii nag jot na ñu xool naka la ñuy def ba génnee wala am ab droit bu positif fii ci réewum Sénégal la Enquête Quotidien moom dëkk ci beneen mbir ak bilan bu am solo bi nga xam ne Sénélec def na ko 2015 suñ sukkandikoo ci yéenekaay bi nag société nationale électricité bi am na ab résultat bu toll ci fukk ak ñaar ci ay milliards yoo xam ne kii di Makhtar Cissé directeur général bi amal na ko foofee ci entreprise ba loolee nag di ab liggéey boo xam ne liggéey bu yàgg la te kii di Makhtar Cissé def ko foofu ci Sénélec suñ sukkandikoo ci bopp leer na liggéey boobu am na solo lool waaye am na ab créance boo xam ne génne woon nañ ko ci juillet 2016 wax na nag ñi nga xam ne ñoo di ay kër yu nekk ci état bi yore nañ xaalis ñi nga xam ne ñoo di waa Sénélec waaye tamit ñi nga xam ne ñoo di collectivité locale yi di ay mairie suñ sukkandikoo rek ci yéenekaay bi di Le Populaire yore nañ lu toll ci 66 milliards kër gi nga xam ne moo di Sénélec Le Quotidien yéenekaay xëy ci beneen mbir moo di tarif yi nga xam ne cher na ci autoroute à péage bi Dakar Diamniadio Mbour ndaxte nag ab contrat moo autorisé woon concessionnaire yu autoroute yooyu ñu fixé tarif yi lu ni mel nag gouvernement bi sax jëm nañoo waxtaan ak ñoom ngir ñu wàññi yooyu les prix waaye nag lu ni mel mujjut a antu loolu sax njiitu réew mi demul dalloo autoroute bi nga xam ne moo war a jógee Diamniadio jaar Ndiass dem ba Mbour loolee nag mer ba fottu la ci Macky Sall def moo tax defal lu ni mel la COJER bu Ndakaaru ñoom it mer ba fottu lañ def nee nañ fu mu toll nii nag duñ nangu kenn di attaqué ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang rawatina caravane vacances citoyennes yi nga xam ne mu ngi koy amal suñ sukkandikoo ci La Tribune yéenekaay Mame Mbaye Niang war na am xel mu dal ndaxte jeunes yi nga xam ne ñoo bokk ci COJER bu Ndakaaru nee nañ nag jël nañ engagement boo xam ne kenn dootul dal ci kaw ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang jeune APR yooyu nag nañ képp koy gune rek war ngaa jàppale ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ndaxte ki nga xam ne moo di président Macky Sall moo am confiance ci moom Mame Mbaye Niang sax moom ci boppam ñu fekk ko ci enquête yéenekaay mu dikkaat ci li nga xam ne moo di vacances citoyennes yi nga xam ne am na ko waaye tamit jafe-jafe yi nga xam ne amoon na ko ci diwaanu Kaolack keroog ba muy amal foofu vacances citoyennes yi moom nag Mame Mbaye Niang ne tournée yooyu soo gisee ñu ko tax a jóg mooy xool naka la ñuy def ba dimbalee gune yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi te amuñ liggéey waaye tamit teg ab politique boo xam ne day mën a gungee gune yi bañ mën a antu ci seeni projet Sénégal am na ay dëkk yoo xam ne dañoo xaritoo lool ba tax sax coopération diplomatique bu am solo lañ am suñ sukkandikoo ci ministre bi nga xam ne moo di Mankeur Ndiaye di ministre bu ñu dénk jokkalante bi bitim réew lu ni mel nag mu ngi ko xamle ci Sud Quotidien moom Mankeur Ndiaye ne dëkk yu mel ni États-Unis France Maroc Arabie Saoudite dañoo doon ay dëkk yoo xam ne dañoo bokk ci li yokk démocratie bu Sénégal la nee na nag képp koo xam ne bëgg nga tegg loolu rek yaa ngi tegg loo xam ne xamoo ko ndaxte nag loolee sax bokk na ci li yokk suñ sécurité intérieure réew maanaam kaaraange biir réew mi Mankeur Ndiaye ñu fekkaat ko ci Le Soleil yéenekaay Sénégal fu mu toll nii bokk na ci démocratie yu gën a am solo ci monde bi ñu wax rek lu jëm ci njàng meek njàngal mi Walf Quotidien def ak dossier bu am solo ci résultats yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci BFM bi suñ sukkandikoo ci suñuy naatango yi nga xam ne noo nekk ci journal Front de Terre boobee nee nañ nag ci 14 régions yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal Dakar moo ci jël ndaare ci résultats yi nga xam ne moom lañ génne ci BFM yi loolee nag observateur yi ne soo gisee lu ni mel dafa am ay performance yoo xam ne day dellu ginnaaw waaye tamit grève yi nga xam ne enseignants yi dëkkee nañ ko waaye tamit effectif yi nga xam ne bëri nañ ci classe yi am na leneen loo xam ne nag nemmeeku nañ ko
ko mooy privé bi suñ toll nii misé wuñ ci li nga xam ne moo di qualité soo gisee yeneen région yi raw région bi nga xam ne moo di Dakar c'est parce que enseignants yi nga xam ne ñoo nekk foofee grève ñu bëri par rapport ak enseignants yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Ndakaaru Njaay ñu des rek ak Walf Quotidien ak mbir mu doy waar di ab fraude boo xam ne ñi nga xam ne ñoo dañ liggéey ci mbirum vinaigre ñoo ko doon def fële ci Louga lu toll ci 20 tonnes nag ci vinaigre boo xam ne kenn waru koo lekk moom la gendarmerie bu Louga jàpp loolee nag suñ ko xaymaa ci koppar toll na ci 7 millions ci suñu koppar loolu tax sax ki nga xam ne moom lañ jot ne moom moo def mbir moomu ñi nga xam ne ñoo di gendarmerie jàpp nañ ko waaye nag ay naataangoom dañoo mujj daw li moo doonoon lu gën a fës ci xëtu yéenekaay leen jox dig daje suba incha allahu rabbi